Amina TV bonjour le bonsoir ça dépend ci heure bi ngeen ñi seetaan mbokk yi salaamaaleykum ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di jaajëfal ci teelu beeg safo bi bienvenue dans votre émission xew-xewu jamono ji comme toujours rek xew-xewu jamono ji duñ koy daal defee lépp loo xamante ne nii des actualité ci mim réew wala ci bitim réew dañu leen koy indi ci plateau bi ñu daal di koy waxtaane duñu continuer sans pour autant nuyu kilifa diine kilifa aada yi waaye nag ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci prison yi te di leen ñaanal yàlla yàlla nañ fa gaaw a génn ba ñu mën a dem doxiwaat seeni soxla waaye ñi ngi nuyu aussi tamit ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi te ñu leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñoom aussi ñu mën a dem doxiwaat seeni activité te nag plateau bi dafa yanj te bii mooy nekk sax suñu première numéro en 2022 duma fàtte rek souhaiter leen une bonne et heureuse année 2022 que cette année soit une année de bonheur de paix de santé avec beaucoup d'argent donc nag duñu continuer sans pour autant mu bàyyi aussi tamit ki nga xamante ne nii moom mooy Amina mu nuyu Amina ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Fanta di maa ngi si dama ci am pa merci beaucoup non voilà maa ngi profité di aussi nuyu képp téléspectateur de la 221 TV donc di nuyu aussi waa diaspora bi yëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi comme ni mu ko waxee balaa ma sori nag voilà après ñu xuus ci débat bi. Amina ñu ngi lay jaajëfal aussi tamit di am contenté di sa teewaay ci plateau bi du ñu aussi tamit daal di dem sans pour autant aussi tamit jox oustaz Mbaye Thiam moom it mu nuyu bokk oustaz ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fanta di nuyu Amina ma bokkal plateau bi di nuyu bokk yi ñuy seetaan ci 221 TV di am mbégte kontaan pour ci sa dalal gi ma dalal ci sa émission xew-xewu jamono ji. xew-xewu jamono ji rek comme toujours ni ko oustaz waxee maa ngi lay jaajëfal aussi tamit ci teewaay bi tey nag ñu war a waxtaanee ñaari sujet yu am solo bi ci njëkk dañuy daal di waxtaanee li nga xamante ne ni moom mooy l'homosexualité dans le monde et plus particulièrement au Sénégal li ñu ci njëkkee moom mooy ñu wax li nga xamante ne ni moom mooy wàllum góor jigéen ñi ngi jéggalu ci kàddu bi nag mais noonu la ñu ko mën a waxee wala borom ñaari tur yi loolu la ñuy waxtaanee ndax ñu gis ne benn phénomène la boo xamante ne ni bu fréquent la te ñëw na fi nga xamante ne nii moom mooy ci Sénégal nag ñu xam ko ci dëkku diine xam ko ci dëkk aada xam ko ci dëkk yoo xamante ne nii on a des vertus am nañ li nga xamante ne nii moom mooy ay valeurs ak i qualité donc li nga xamante ne nii moom mooy wàllum góor jigéen bu ñëwee tey ba installé wu ci Sénégal bëgg fee am doole ndax ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy sénégalais yi ñoom ñi ngi waajal benn marche le 20 février incha allah pour ñu criminaliser li nga xamante ne nii moom mooy wàllum góor jigéen ci Sénégal laataa loolu rek damay daal di bàyyi Amina moom aussi tamit mu wax xalaatam par rapport à ça. waaw asalaamaaleykum ginnaaw bi ma nuyoo ba pare nag comme di nga indi ci sujet bi wàllum homosexualité donc dafa nekk loo xam ne mën nañ ne à chaque fois sujet bi bu tegiwoo rek actualité lay nekk ci au niveau du Sénégal parce que ku ci nekk jeune boo gis rek tey mën nga gis sa bopp même bu dee mësoo ko gis léegi jege na jege ci yow boo xam ne di nga gis koo xam ne sax nekk na ko maanaam bu njëkk ba góor jigéen da ngay toog boo ko koy dégg mais boo ko dee seen mën nga toogaat 5 ans doo ko gis mais léegi chaque jour dafa am tendance boo xam ne yaa ngi nekk ak góor jigéen ñi boîte boo dem yaa ngi gis góor jigéen ñi marché beeg pub léegi dañoo kii exposé seen bopp man nag benn point de vue laa ci am mooy bu dee dañoo dem ba seen doole gën a bëri c'est parce que du question ñun suñu quotidien moo leen ko may du c'est que ñun dañ leen di promouvoir parfois dañuy jël ay sujet wax ci góor jigéen ñi ñoom ñuy gën a am ampleur du loolu dafa am peut-être ñoo xam ne ñooy nekk seen ginnaaw di leen financer voilà di am doole la ñuy doon ba pare di leen jiital maanaam dem leen bu leen tiit dara loi mënu leen ci yéen dara maanaam même côté religion bi nga xam ne moom sax ñoo gën a tax waa sénégalais bañ góor jigéen fii ci Sénégal bañ koo daganal côté religion ci boppam dañ naan sax am na ñu xam ne ñu ngi ci religion bi daganal loolu xam nga donc am na côté boo xam ne buñ naree toog fii di ko kaas fii ba ginnaaw suba wala di marché mën nañ atteindre benn objectif mais pas trop mënuñu dem ba génne leen fi à 100% parce que dafa mel ni ñoom léegi si ñun lañ bokk dañoo dem ba am fi seen yaatuwaay am fi seen programme ñoom am fi seen à l'aise voilà di fi am sax ay jabar ak ay doom di ko mbubboo donc ñu ngi takk ci suñuy sœur donc dafa dem ba affaire bi jël ampleur boo xam ne franchement dina metti trop pour ñu ne sax kenn diw bi góor jigéen la fekk góor jigéen la parce que mi ngi ci biir këram mi ngi dawal otom chaque jour moo fi gën a mën a woote diine xam nga donc kooku day xaw a jafe franchement ñu mën a élaborer sujet boobu noonu mais ci kanam tuuti dañ ko gën a yaatal incha allah. toujours rek la ñuy am dalal ki nga xamante ne ni moom mooy Amina sa intervention am na solo ñu daal di dem rek ci oustaz par rapport ak li nga xamante ne nii moom mooy wàllum góor jigéen lan la ci lislaam wax. maa ngi lay fay bu baax Fanta maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax di nuyuwaat aussi mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan en fait ñun ni ñu ko xamee dañuy dund ci réew moo xamante ni bi dañuy wax ne
bon 90 musulmans pour cent musulmans. Bon donc ba tey ci ñu am loo xam ne dañ koy réeree ñun ci suñu diine. te jullit bi li mu war a def mooy ginnaaw boo xamante ni bii moom xam na ne jullit la mu daal di dox jéem a xam li nga xamante ni bii moom mooy wéral atey li nekk ci moom. donc mbirum góor jigéen dinaa sax def intervention ci li Amina wax sànq ne am na ñoo xamante ni bii dañuy ñëw nekk ci diine bëgg koo daganal. mu nekk loo xamante ni bii intérêt personnel des fois daf ciy dugg. te bu ci duggee doomu aadama bi dootul mën a orienté boppam. bu dee dafa am foo xamante ni bii peut-être dugal nga ko sa bopp bëgg am leneen li bon bu diine dikkee da nga koy tegee côté. bu dee dañuy wax ci wàllum diine li nga xamante ni bii moom mooy affaire yi góor jigéen mi ngi sosoo woon ci nitu yonantu yàlla Luut yi. kon maanaam wàllum li nga xamante ni moom mooy góor jigéen yàgg na ci àdduna. yàgg na amoon na fi laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëm. xam nga yonent bi moom yàlla daf ko yónni ngir mu ñëw mot li jikko yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. innamaa bu'istu li utammima makaarimul axlaaq. makaarimul axlaaq yi fi nekkoon laa bëgg mot li mais itam yu bon yi fi nekkoon ma ñëw ma jëlee ko fi. loolu dafay yàgg laata yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw loolu amoon na fi ci nitu yonantu yàlla Luut yi mais foofu duutoon diggante jigéen ak jigéen diggante góor ak góor rek la woon ñoom noonu lañ ko daan jëflante ba sax bi aay bi dikkee loolu la leen wax ndax da ngeen di andi lu bon loo xamante ni kenn musu koo def bi àdduna bi sosoo ba léegi donc faaxisha moom la yàlla utiliser foofu noonu kon bon tey bu ñëwee ba nga xam ne dañuy wax ne góor jigéen wala jigéen ak jigéen lu bees la tey mais bu njëkk moom góor ak góor moom moo amoon ba sax dañ ko daan jël di koy def ba seen jamono bu ñëwee bu yóntu yàlla amaanooy gan dañuy daan dogandu ci yoon bi ngir jëflanteek ñoom jëf ju bon jooju noonu yàlla ñëw xaraamal ko donc tey bu ñëwee ba nga xamante ni bi am na ñoo xamante ni dañoo jàpp ko ni ñoom dañoo war a nekk ñuy kiyal nit ñi pour nit ñi mën a comprendre tey ñuy dem bay réeral nit ñi ci benn côté dañuy xaw a tiit. Oustaz Sénégal ak ni mu mel ak ni jigéen ñi jongoma ak ni fi xale yu bari yi góor ak góor ñu bàyyi fi xale yu baax yi ni ñoom góor ak góor daal lañu sentir lan nga gis ci phénomène bu mel noonu. waaw mbon la rek mbon parce que bon dafay dem ba nga xamante ni bii dafay wër te bul fàtt ni ñu ngi ci aaxiru zaman yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu bu ñëwee ba ci aaxiru zaman danañ gis mbon boo xamante ni bii la amoon wala boog lu ko raw dina am damay fàttaliku benn xadis toujours comme li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon bada islaamu garibun wa sa yaudu kama bada garib nee na l'islam dafa tumuranke woon tumuranke googu l'islam dina ci delluwaat comme nam ko mele woon te ñi nga xamante ni bii dañuy mbubbu woonu ñoom jullit lañ te duñ jëf-jëfi ji nga xamante ni bi ñoom ñooy julli tey ñoom ñooy dem ci lu ni mel bon comme li nga wax rek mbon la mbon goo xamante ni bi wër na mbon gi nag am yoo xamante ni bi dafa rax ci suuf c'est-à-dire que intérêt des fois daf fi dugg comme ni ma ko waxee noonu donc loolu mooy dem ba nga xamante ni bi pour ma bañ a kii ci kàddu gi après dinañ dikkaat ñi ciy gën a mën a pousser nit ñi pour ñu koy kii incha allah. Oustaz am na solo Amina. wàllum góor jigéen yow selon toi nga jàpp ni lan mooy ci dugal nit genre xaalis mooy tax nit ki dugg ci wala ay vice moo tax nit ki dugg ci wala mbon rek comme ni ko Oustaz waxee mooy tax nit ki dugg ci wàllum góor jigéen. waaw xam nga dafa bëri ay parties parfois mën nga souligner ni comme li nga wax vice mën na ci dugal nit vice nag dafa bëri ay façon vice yoo xam ne góor mën na ko sentir ci boppam c'est personnel mënoo gis nit rek ne ko moom mu ñëw wax la sax vice am au plus profond de lui moom moo xam lan moo ko mën a yëngal parce que tey yow comme ni nga ko waxee jigéen ñi bëri nañ fi et tout mais ñëpp xam nañ ni góor dafa bëgg lu bees ñëw ñaata il faut ma jéem a xóotal débat bi tuuti ñu baal ma mais wax dëgg yàlla dafa xaw a intime côté boobu parce que tamit sëy góor ak góor lañ wax alors que jigéen ak góor ñoo war a sëy léegi bu góor demee bay bàyyi jigéen di xemme moroomu góoram ah non loolu dafa am problème parce que ci yoon góor nu mu war a sëy ak jigéen yàlla bind na ko ba pare muy awra yi léegi boo demee bàyyi awra jigéen mais la ngay utiliser ci ku jigéen ka mënoo ko fekk ci ku góor ki la ngay utiliser ci ku góor ki mu nga ci ku jigéen ki te pourtant da nga bàyyi ko jigéen ki dem ko ci góor ki donc foofu dañuy am problème yow li mu lay poser problème ñun loolu la ñuy poser problème moo tax peut-être loolu domaine boo xam ne la franchement est-ce que du purement divine mënuñu fa yegg mais li ñu mën a jàpp rek mooy xel nangu ko acte contre nature la donc beneen bi mooy pauvreté mën na ci dugal nit comme ça mu nekk benn tendance rek waaw booy kaay yow mën nga affaire bi dafa dox de affaire yooyu non da ngay dem rek affaire ñu jox la da nga ciy jaar tekki doo ci ñàkk dañuy yor doo ku pauvre du ko def voilà ku pauvre du ko def voilà loolu la c'est-à-dire ku pauvre mën nga ñëw mais benn laps de temps nga tekki fi ba say morom yi nga xam ne sax yow ñoom léegi xam nga Sénégal dafa mën toppandoo tey mën naa la woon ne la waa Fanta yow tam ci li nga dugg nii ba tekki doo ma ci dugal mais tey lu bi franc-maçonnerie ñaata nit tey woote naa dama ci bëgg a bokk
am ak ñàkk léegi baax na ak bon na ñun loolu léegi calculé tuñ ko suñu yoon nekku ci nu ñu amee baax na parce que jamono ji moo metti léegi chômeurs yeeg yooyu yëpp xoolatuñu liggéey bu ñu mën a amee xaalis mën naa ne sax xaalis kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti waaw léegi moo boobu ba mu amee ba léegi kenn sonnatul léegi foo mënti dugg pour lijjanti ko dàqante ko pour am loo suturloo mais da nga koy def xam nga mbirum góor jigéen léegi mën nañ ne amatul benn problème fii donc loolu moo tax gars yi metti lañ ko rek laa lay laaj selon toi lan nga jàpp ni moom mooy dugal góor ci li nga xamante ne moom mooy wàllu góor jigéen xaalis la wala vice la wala mbon comme ni nga ko waxee woon sànq mu ci dugal doomu aadama waaw jërëjëf comme ça ni mu ko waxee sànq mi ngi wax que ni dem na bu pauvreté dafa bokk ci activité yi nga xamante ni bi mën na ci dugal nit ki mais tey dañuy delluwaat rek tuuti ci sama waxtaan ci sama wax bu njëkk bi que ni jullit bu nekkee ne da ngay nekk ni jullit nga da nga war a mën a appliquer li nga xamante ni moom la yàlla wax moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gis nga ñàkk wërta tax doo gor gi def loo xamante ni bi bokkul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne ñàkk maanaam koomal dugul bëri alal mais koomal mooy koom ak bakkan na nga doyloo li nga am pour nga bañ a ñëwee keneen moom moo ñu gënoon sallallahu alayhi wasallam daana toog këram cin du fa tàkk ngir lan ngir ne yàlla joxu ko koom-koom googu noonu ba sax dafa am benn xadis boo xamante ni dafay nettali que ne yurndoo naa ci aljanna ñama fa fekk ñëpp ñu ñàkk lañ woon ci kaw suuf ma yurndoo ci safara ñama fa fekk ñëpp ay jigéen lañ ak ñi nga xamante ni bi dañoo amul xaalis daan boobu réew ci àdduna donc genre yooyu noonu ñooñu leen gën a tëkku donc kon doomu aadama gi bu dee jullit nga yow nga ne jullit nga ngay ndaw nga war nga mën a comprendre que ni ñàkk gi yàlla teg la c'est pas que dama war a dem dugg ci beneen ay affaires yi bàkkaar ngir mën ko yokk saxaaba yi daanañ dem ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di koy jàmbatal ñàkk di ko jàmbatal jamono ju métti mu ne leen dëxal bi du fii maanaam li ñu war a jëflante maanaam payoor bi du fii lépp leen dal ci àdduna ngeen ko muy ñàkk muy leneen boo ma ko mayee rek mu ñëwaat ci kii bi ci poñ bi nga xamante ni bii donc dañ koy wax ci wàllum góor jigéen gis nga maa ngi wax sànq yàlla mi ngi utiliser faaxisa bu ko arab waxee mooy lépp loo xamante ni bii buñ ko defee gëtën war na la ci l'islam dañuy ci war a tegi daan gis nga njaalo bu dee njaalo la ki nga xamante ni bii musta sëy moom bu njaaloo dañ koy dóor téeméeri yar az-zaaniyatu wa-z-zaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda loolu Alxuraan la ki nga xamante ni bii dafa njaalo muy góor ga muy ku jigéen ka nekkul ci buumu sëy kooku dañ koy dóor téeméeri yar ngir lan bii nag moom dafa nekk ci buum ak sëy mu njaalo kooku dañ koy raj maanaam dañ koy ray loolu la lislaam digle moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xadis ne waruñu tuur dereeti julli lu dul dafa def ñett koo xamante ni bi dafa am jëkkër ba pare di njaalo wala ko am jabar ba pare di njaalo wala koo xamante ni dafa ray nit te tay ko wala koo xamante ni bi dafa nekkoon ci diine lislaam ba mu yàgg mu génn parce que première bi nga wax noonu bari na ci réew mi de ku am jabar wala am jëkkër di njaaloo tendance ko fi léegi te li ma ci gën a métti fant tey dafa mel ni loolu dafa nekk loo obligatoire quoi tey bu ma gisee nit ñi di koy kii dafa mel ni obligatoire la te loolu la l'islam bokk na ci akbarul kabaa'ir yi mooy bàkkaar yi gën a mag te ñoo toll ci jamono joo xamante ne maanaam léegi nit ñi jàppeetuñ ko muy dara quoi exactement man loolu moom a gën a yéen damay toog des fois gis nit di wax yoo xam ne dama naan man lii moom vraiment mais Fanta pardon côté boobu man dama am question pour oustaz léegi dëkk boo xam ne àttewuñ fa charia ñooñu dañ leen di considérer comme ay jullit waaw alxuraan xam nga li mu wax mooy wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaa'ika hum faasiquun beneen bi mu utiliser fa ulaa'ika hum zaalimuun képp koo xamante ni bi atte woowoo ci li l'islam yi yàlla wàccee ñu koy atte ñoom ñooy tooñkat yi yàlla waxaat feneen ne ñoom ñooy ñu kàccoor ñi mais tey ñun boo xoolee suñ Sénégal gi atte woowuñ l'islam naam mais mën nañoo considérer comme ay jullit bien sûr ay jullit lañ tey xam nga fi ñu toll nii bu doon am nay réew yoo xam ne ñi ngi atte woo diine bu nit njaaloo dañ koy jël yóbbu ko ba ci penc ma wala boog ka koy parce que day am xaakim koo xam ne moom mooy àtte kooku mu toog ñu dóor ko ci kanam nit ñi même njaalookat bi noonu lañ ko doon àtte Seydina Umar ibn Xattaab doomam njaaloo na mu dóoree ko noonu bam dee mu koy dóor téeméer yi laataa téeméer yi yegg mu dee ci téeméer te ba mu koy àtte dafa ñëw ne ko nañ dem dafa jàpp ci loxoom nañ dem ma àtte ji la ma teg ci yow àtte bi l'islam te ba mu koy teg xam nga Alxuraan dafa wax ne buñ koy àtte na ko am mbooloo teewe même si kuñ doon ray di koy raj mu itam aussi noonu lay demee mais ñun mën nañoo considéré jullit naam àtte wuñ ci àtte bi l'islam mais na nga fexe ba jéem a moytu loolu dëgg la selon l'islam ñi nga xamante ni moom mooy wàllum góor jigéen lan mooy àtteem sallallahu dafa ci xadis ne boo xam ne Jaabir moom moo ko solo mu ne képp ku ngeen gis muy def yëfi xawmu Luut mooy jëfi waa Luut na ngeen ko rey xam ne beneen xadis moo ne faqtulul faa'il
wal maf'ul ka doon def ak kañi def ñoom ñaar ñëpp ray leen. dëgg la yaakaar naa ne Sénégal bu ñu doon àttee li nga xamante ne nii moom la charia wax ci wàllu góor jigéen du fi sax dugg wala du fi sax egsi ba fi am yenn ampleur yi. Amina lan nga am looy wax ci côté boobu ñu tëjee ko pour ubbi beneen. d'accord côté boobu noonu comme oustaz li muy wax man domaine u àtte bi sax wax dëgg yàlla même buñ ko doon àttewee am na ñu koy def di làqatu ñu bëri exposé wuñ ko donc dafa nekk loo xam ne comme lu bon la rek nit ki mën na ko def malgré lui nit mën na ko def te sax wax dëgg yàlla danaan naa ko def benn laps de temps am ci lu ma ciy am génn ci mais vice la boo demee ba dugg ci yow li la ci génne doo ko xam voilà boo ko tàmmee rek wala ñi la ci dugal dañ naa la noo boo ci génnee ñun dañ ñuy weer donc yow mënoo ciy génne yow da ngay toog fii donc surtout biir boo xam ne comme Sénégal la metti boo xam ne tey li fëkk dafa yomb léegi dañ naan ku njëkk a yóoxu da ngaa ragal mais fépp la méttee donc dafa nekk loo xam ne wax dëgg yàlla ñun de ñu ngi woote jeunes yëpp franchement ak képp koo xam ne père de famille nga waroo ci sax dugg waroo sax fréquenter ñu mel noonu mais da ngay gis jeune boo xam ne day fréquenter ay góor jigéen ne man duma góor jigéen gis koo xam ne day nekk di def ay promotion góor jigéen ne man duma góor jigéen mais dañ naan la de manière générale waroo sax nekk di dugg seen domaine ñoom seen domaine da nga ko waroo ko laal parce que bépp boo laalee seen domaine yaa ngi def seen promotion te wax dëgg yàlla comme dëkk jullit lañ nekk ñun déjà li ñuy def ci bàkkaar bëri na ñun ñu ngi jot a jéggalu mais loolu noonu bu ci gënee dooleeku mais Sénégal dootu am étiquette Sénégal dootu am sax xàmmeekaay parce que côté diine bi tam dañ naan moo ñi gëmuñu dara parce que ñoom seen dëkk dañ fay war a daganal góor jigéen dañoo sonn ci à chaque fois sonorisation góor jigéen loolu dañ ci sonn nañ ci dimbali ngir yàlla war a suuri ñu éradiquer thème boobu fii Sénégal nañ ko fi génne parce que bokkul ci ñun te wax dëgg yàlla fii ba 10 ans ñun duñ ko nangu ko fi daganal donc man loolu rek laa am lu may tëjee quoi tant que ñu ubbi benn parenthèse. très fier de toi malgré li ñu fi wax lépp xam-xam la te yaakaar naa ne aussi tamit sénégalais dinañ ko jël jëriñoo ko oustaz mot de la fin ci li nga xamante ne ni moom mooy thème góor jigéen ñi lan ngay wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy góor jigéen ñi wala lan ngay yokk ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais. waaw lenn laa mën a wax mooy doomu aadama la dafay def bàkkaar te na fàttaliku ne bàkkaar yi li muy def yëpp ëllëg yàlla dina ko laaj. dëgg la dina jàkkaarloog yàlla nee na kenn ku nekk dinaa la woow mu di jàkkaarloo ba nga foog ne man yow kese laa bindul ci àdduna ñu bàyyi xel ne bàkkaar yooyu ñuy def ëllëg yàlla dana leen ko xisaab te ñaari dëkkuwaay rek moo fa am aljanna wala safara nañ jéem a moytu jéem a jéggulu bu doon bàkkaar buñ def la yàlla nee na sama mer sama yërmande mu ko jiitu nañ wëlbatiku ñu tuub yàlla mën leen a jéggal yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ni dañuy tuub lii kese la ku nekk mu fekkoon nga nekk ci nga fexe ko bàyyi nga dellu xam ne am na dund beneen dund ëllëg te dund boobu moo gën a sensible dund boobu boo ko xasee réccoo nga dàppet la donc nañ jéem a moytu loolu ñu dellu ci yàlla ñu tuub yàlla danañu jéggi incha allah. en tout cas oustaz yaakaar naa ni dégg ngeen lu mu wax dañuy daal di tëj ponk boobu rek ubbiwaat leneen loo xamante ne da di actualité te réew mi yëpp ñi ngi ciy wax noonu laa ko mën a tuddee. moom mooy divorce yi ñi ngi dégg le cas de Amina Poté le cas de Mbathio Ndiaye le cas de Bébé Sy ak ñeneen ñi nga xamante ne nii peut-être ci showbiz bi la ñu nekk ñu sëyoon même pas 1 an ñu dégg li nga xamante ne nii moom mooy divorce fi ñuy njëkk a taxawee nag mooy ci li nga xamante ne nii moom mooy le cas de Mbathio Ndiaye ñu ngi ci dégg parce que ñun on n'est pas là pour juger li nga xamante ne nii loolu la ñu dégg ci loolu la ñu mën a sukkandikoo wax ci li nga xamante ne moom mooy suñu xalaat donc ki nga xamante ni moom mooy Mbathio Ndiaye Mame Baye mayoon na ko fi ay millions ci li nga xamante ni moom mooy takkam may ko fi iPhone boo xamante ni peut-être ay 1 million et quelque lay jar jox ko fi li nga xamante ni moom mooy 4x4 à un moment donné ñu dégg ni sëy bi daal dinay tas après 31 décembre ndax lan Mbathio Ndiaye ñu ne dañu koy jiiñ njaaloo loolu la ñu wax ñun xamuñu mais loolu la ñu wax nee nañ Mbathio dañu koy jiiñ njaaloo ak ki nga xamante ni moom mooy jëkkëram moom aussi tamit am na ci ay preuve yu leer naa ñu ko instant yi ñi ngi daal di entamer ay procédures yoo xamante ne ni de divorce la ak li nga xamante ne nii moom mooy tuumalante bi ci li nga xamante ne nii moom mooy ci réew mi Amina donc divorce bi ci réew mi fi mu toll nii surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk showbiz bi nekk na loo xamante ne lu doy waar la xale yi daal dañuy tas rek man malheureusement damay am sax gàcce bu ñu joxañee baaraam tuuma ñi nga xam ne ñoo nekk ci showbiz bi parce que man je comprends pas lan moo tax sénégalais à chaque fois ñi nekk ci showbiz bi rek la ñuy étiqueté ñoom dañuy tas ñoom sëyuñu ay taxawaalukat lañ mais waaw maanaam star yi célébrité yi daal ñoom aajowuñu di sëy mais nañ waxante dëgg man yow Fanta ñëpp dañoo mën a nekk animatrice ñëpp mënuñu nekk docteur oustaz ñëpp mënuñu jàng nekk oustaz dafay am ay métiers yoo xam ne dañ ko fekk fii ci àdduna il faut ku nekk am boor boo demee buñ demee ci benn côté boo xam ne day saturé
saturé franchement ñëpp ñu mënuñu exercer ndoo benn métier donc bu ñu célébrité il faut mu am ci réew il faut ñu am ñoo xam ne ñoom ñooy génn di représenter ñun suñu réew yàlla nag nañ doon ay nit yu exemplaire ñun loolu la ñuy ñaan fu ne foofu lañ taxawee mais beneen bi mënuñu à chaque fois di dugg ci vie privée nit mais wax dëgg yàlla tamit bu ñu toogee ñun mais tey bu ma doon mariage dama naan Fanta kaay filmer ma affaire yooyu noonu léegi man kon man maa exposé sama bopp mënoon naa marié waaw mën naa marié ci intimité même bu doon day génn c'est normal mën nañ ma photo et tout loolu fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi mais pas ma exposé ko ba mu toll nii ba su ma divorcé wala ma sekk ak sax sama borom kër mais nit ñi dañ koy xam loolu du ñun léegi ñoom bu ñu retourné ñun la ñuy xasaat est-ce que yaa ngi comprendre maanaam célébrité yi ñoom lu ñu nekk ñun ñoo leen ko def lu leen dal ñu ne ñun ñooy seen noonu ñun ñoo leen di sosal ñun ñooy seen fenkat da ngeen di arrêté loolu déjà parce que loolu tamit dafa metti yow nan ngay nekkee célébrité fi nga tollu yow sénégalais yi ñoo la fa teg sénégalais yi ñoo lay liké sénégalais yi ñoo lay seetaan lu la daal nga ni sénégalais yi ñooy sa noonu mais loolu yabaate mënu ko weesu ñoom il faut ñu arrêté loolu parce que ñun mën nañ am fula duñu leen seetaan désabonné seeni chaîne bàyyi leen léegi kan ban célébrité la ñuy nekk xanaa duñu dem Chine di fa nekk célébrité donc ñoom ñooy xaw a jubal tuuti nañ jéem doom ay exemple dañuy wax ñun lu ñu mën a dégg parce que tamit fi ku neex roy sa yaay bu dee roy rek mën nga yom ci sa yaay roy ko mais tamit te bu ñu tepee te taxaw ci cas de divorce bu mbaaco am na ñoo xam ne sax intéressé wu leen parce que dañ naan bettu leen dafa yàgg a taxawaalu waaw doon kii mais bu dee beneen côté bi ay non mérité wul millions yi jigéen dara jomb ko kenn fii ba abadan mënatuñ ne kii dafa baax te loolu dafa metti ñun ku nekk da ngay toog ci position jigéen parce que bu ñu fàtte ni jigéen la te mën na ëllëg am ay njaboot dafa am ay waajur am ay doom bu ku nekk rek am sa plaisir toog di yàq mbaaco wala lii ak lii non loolu mën nañ ko di ko éviter parce que célébrité la nañ ko respecter en tant que jigéen mais leneen li muy promouvoir ku ko yeddul bul xas instant yi da ngay yërëm yedd pour mu changer mais pas nga koy xas à tout le temps parce que te nit tamit kenn du ko topp ba mu sës te kenn jagul fii tamit voilà nit kenn du ko topp ba mu sës loolu la Amina wax ci par rapport ak li nga xamante ne ni moom mooy divorce Sénégal dafa bari divorce sëy yaa ngi tas yàqante der yi bari na ci réseaux sociaux yi mais oustaz Sénégal dañoo jël benn tendance mooy que ni alxayri bi daal ñëpp bëgg nañ ko jigéen ñëpp bëgg nañ ko sol yére bu weex toog sa kaw lal yaay heure ménage bi di la dal 2 à 3 mois sëy bi tas nga jàpp ni lan mooy waral loolu. waaw dañu toll nag ci jamono joo xam ne dañoo génn ci jamono ja ñu nekkoon jamono ja nga xamante ni bi suñu maam yi wala boog suñu waajur yi ñu ngi ko daan sëye peut-être da nga ko wax jamono ñu ne la yow ci ban monde nga nekk mais tey ca tànnin ma dañ ci juum des fois ca nañuy tànnee soxna alxuraan dafa wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi gàncax suuf bu baax mooy génnee gàncaxam mag yi dañ daan def des fois boo demee ba toll ci kër ba demee ba toll ci samp kër wala boo uti soxna nga diisoog ña nga war a diisoog ñu am fu ñu la yebal tey jii nag boo ko waxee da nga dégg ko te ne yow ci ban monde nga nekk dañoo nekk ci monde boo xamante ni bii da ngay jóg yow dem ci benn barab ne mën naa faa dajeek sama soxna mën nga faa dajeek moom mais est-ce que di nga ko defee li nga xamante ni moom la la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee woon bu dee nag kii par exemple du ñu personnaliser nga jégal ma dugal foofu tuuti rek li Amina doon wax maanaam jamono dañu toll tey foo xamante ni bii Sénégal dañuy comme ça ku siiw mu nga wax ne siiw du jàmme borom naam mais nañuy bàyyi di juger nit ñi ci loo xamante ni bi xamuñu ko des fois da ngay gis koo xamante ni bi dañuy siiw day génn ci sa kanam nga ni kii njaalokat la wala kii nàngam la te loolu l'islam diglewu ko kanaa xamoo njaalokat bi bu njaaloo ni ñu koy dóoree ki nga xamante ni bi moo ko tuumal bu ci amul preuve noonu lañ koy dóoree noonu la koy l'islam di dóoree moom it jamono yonent bi dañ ko jiñoon soxnaam Ndey Aïcha mu nekkoon lu métti comme ça ma waxal ni tuumal gor méttee dañoo demoon xare bi ñu dem xare bi ñu ñëwee ci tënk rek ndax temps bi mu ñëw am na benn waay boo xamante ni bi moo jiite woon naafeq yi muy Abdoulaye ibn Ubay mu gis ko bi mu ko séenee mu daal di wax ne Ndey Aïcha meedee dafa seq ak Safwaan parce que fekk boobu fa tëddoon ci ron garab gi gaa yi fàtte ko fa mu dem Safwaan porté ko ci gëléemam gi mu ñëw bi mu ñëwee mu wax ko loolu mu nekkoon jamono joo xamante ni dafa métti woon ci Ndey Aïcha ndax yonent bi nit kese la mais nit ñi ñëw na ko diw dafa seq ak sa soxna moom nit la daf na ko demal sa kër papa nga toog waxu ko façonal waxu ko dara mais teewul ne loolu lépp moom ma nga daan dem ma nga daan dikk mais Ndey Aïcha buy nett leen jamono jooju dafa métti woon ci moom dafa mel ni àdduna bi lañ jël ñu saf ko bi alxuraan demee nag ñëw ba nga xamante ni bi teggi na tuuma wax xamal ko ne ko lii nii sos bii nii ñi ko sos ñi ngi ci biir dëkk bi ay nit lañ yonent bi dafa oolu ñooñu ña sosoon sos boobu mu dóor leen kon tuuma boobu nañ bàyyi xel ne yow ki ngay tuumal ne dafa njaaloo dafa def nangam moom day leeru ko
moom de yow leeru la ndax moo ko def mais ne la leer na la yow l'islam mi ngi lay daan te yonent bi dafa wax ne min husnil islam utaraku maa la yaani bokk na ci wér l'islam mooy nit ki romb la yoon ndeysaan am na solo temps bi daf ñu xaw a xooj Amina nga xaw ko tënk rek lan nga ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ni tey ji ñooy ay jigéen en plus ñoom ñoo nekk ci showbiz. waaw mais milieu showbiz bi dafa nekk loo xam ne dafa exposé donc comme li nga ko wax léegi rek tendance la col bu weex bi moom ñëpp ko bëgg a tegoo donc loolu nag bu demee ba am ci réew millions yi fu nekk di duggee de gauche à droite da nga naan man dama ciy bokk ren sama mariage bëgg naa ñu posté ko YouTube donc ku nekk loolu lay rêve xam nga jigéen dafa bëgg lu rëy surtout woo réseaux sociaux yooyu da ngay bañ mu xeew yi donc da nga naan balaa moo xeew yi naa jéem a dabe donc loolu mooy indi musiba yi donc doo ci toog benn 3 mois bëggaat col tegaat nga divorcé waat parce que man dama foog ne loolu la de à chaque fois tusu bu xew yow da nga ko bëgg a sol daal lu bu xew léegi damay divorcé demaat ci beneen million mais dafa mel ni marchandise keroog Tange bi nga koy wax dafa mel ni benn business boo xam ne yow dama la neex naa la nañu ànd benn 2 mois contrat ok tas naa dem naa donc léegi tas challenge la man ñaata yoon laa tas 4 ans tas naa 5 fois 6 fois du gàcce bañuñu ko jigéen mën nga tas à chaque fois mais mën nga tas heure bu la neexee mais wax dëgg yàlla nañuy toog ci sëy yi tamit day baax parce que tamit xoola tey ku mel ni ka Amina Poté doomam bi ne dafa bëgg a xaru xoola loolu bu demee ba sa doom am impact jàngam mën na ci yàqu ba faw kooku mën na sax bañ a dem ba am jabar pour bañ a am ay doom parce que day bañ yooyu di ñëwaat ci xelam Amina Poté tey am na lu ko metti mais tey yaa ngi ne sëyam kenn xamul lu ko tas xoolal loolu di leen dal ñoom ñun duñ ko mën a xam nag mais moom mi toog moom dina ko xam parce que dañ naan kii ñàkkul dara lan moo tax kon mënul woon toog ci sëyam wala affaire yooyu dañoo bëgg a taxawaalu ngay jugé di wax rek te xamaloo sax nit ki xolam li ci nekk donc ñun nañ nay bañ a baakaaru ci ñoom parce que tamit ñoom am na nit ñi am ba pare mais ñun ñoom war a mën a dabe nañ leen génn tuuti ci seen vie ñun ñu doxal tuuti mais buñu leen waree topp ci seen i liggéey ñoom nañ leen topp ci seen liggéey boo bëggee nit ki mën nga nekk fan sam mais bul topp préjugé nit ki maanaam leneen li muy prouvé ci ku tutu domaine sëy dafa graaw jigéen bu nekk tey wax dëgg yàlla ñaanoo yàlla dugg ci sëy di tas même bu milieu showbiz beeg animatrice beeg kenn ñaanoo yàlla sëy di tas donc ñoom bu leen dalee dañ leen di ñaanal yàlla boole leen ak gën ci ñoom ñun tam yàlla boole leen gën ci ñun mais képp ñun ñëpp antam jigéen lañ jigéen mooy yàqante Mbathio Ndiaye du xaritam bi moo nekk fii di ko yàq loolu la ñuy wax di yóbbu prison de gauche à droite tey mën nañ mujjee fii te nee nañ xaritam bi moo ko may jëkkëram donc kon loolu y'a problème dañ naan foofu tamit ànd jigéen encore donc mu nekk ay problème yoo xam ne ci tënk rek franchement war nañ ko mën a moytu ko réseaux sociaux bi nekkul pour xasante nekkul pour saagante nekkul pour waa maa la mayoon kii weerante njaalookat bi caga bi non ñun loolu taxu ñoo jóg donc bu leen ñu indil sujet yi nga xam ne wax dëgg yàlla jëmaluñu fenn ñun lu ñu mën a avancer ak lu ñu mën a créer yoo xam ne daf ñuy indi ubbiloo suñu xel yu baax loolu la ñuy soxla ci réseaux sociaux yi donc ñu ñaan jàmm voilà maa ngi tàggu képp koo xam ne rek yaa ngi doon teewlu émission bi di tàggu aussi oustaz di la wax ni franchement sa xam-xam màcc na trop yow Fanta maa lay remercier ci invitation bi à toute l'équipe aussi de 221 TV plus particulièrement Diarra maa ngi koy nuyu bu baax a baax donc di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci émission bi merci beaucoup. yow aussi tamit mbégte lañ amoon ak kontaante oustaz très rapidement rek nga wax ñu ban conseil ngay jox ñi nga xamante ne ñun ñuy jigéen bi ci wàllum sëy. waaw conseil bi day lenn rek la mooy ñoom ñu xam ne. sëy di wut loo xamante ni am mbubbule boo xam ne lay neex rek nga dem summi ko dafa am loo xamante ni ñu bari dañ koo xamul certes ci sëy góor moo yor baat bi mais jigéen yàlla may na ko li ñu wax mu def xalal mooy boo demee ba nga xamante ni bii fa lay leer na la ne yow sëy bi yaa ngi ci danger mën nga laaj baat mais erreur la jigéen di laaj baat te amul ci sëy bi benn danger boo xamante ni bii moom am na ko maanaam ci coobare bakkanam rek ci la laajee li nga xamante ni moom mooy baat loolu nañ ko sóoraale baax mi ngi mel ni aussi jigéen gi nga xamante ni bii dafa aaye jëkkëram boppam jëkkëram yontu bi nee na bépp jigéen boo xamante ni bii aaye nga sa bopp sa jëkkër malaaka dina la rëbb ba bët set donc nañ di bàyyi xel loolu góor ñi itam nañ xam ne jigéen ñi ñu takk comme ni koy wolof di waxee dañu matul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne na ngeen dénkante ak jigéen ñi jàmm ndax jigéen ñi ngi ko bind ci faar te faar dafa dëng ak faar nag moom dee su koy jubbanti boo ko bëggee jubbanti rek dafay damm kon na ngeen dénkante ak jigéen ñi jàmm loolu daal laa amoon ci loo xamante ni bi peut-être buñ ko kii yàlla mën nañu dimbale oustaz ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw am naa mbégte bu baax a baax ak kontaante pour partager ak yow ak Amina plateau bi maa ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan ci 221 TV leen jox rendez-vous ci seen yeneen i plateau incha allah
Oustaz kontaan nañ trop ci li nga xamante ne nii loolu nga fi sotti ci xam-xam di la ñaanal yàlla yow aussi tamit yàlla na xam-xam bi yokku saawaan baawaan nga koy mën di ko jox ay mbokk yi 221 TV mbokk yi li lañ leen indiloon tey ci seen émission xew-xewu jamono ji du ma tëj nag sans pour autant ni sama waa koñ waa Nord Foire Capo maa ngi lay ziar bu baax a baax doom nday Abou Diak maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar li leen leen indiloon tey ci seen émission xew-xewu jamono ci seen première partie deuxième partie bi dina ñëw léegi sax lu yàggul dara mbokk yi di leen ñaanal rek kenn loolu fanaan ab jàpp ça dépend ci heure bi ngeen ñu seetaan merci beaucoup à la prochaine